asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gouverneur ñu ngi lay nuyu sunu turu bopp ak turu jaboot Sëñ Abdou Lahad gépp yaakaar na ca bopp ba di kilifa ga di Sëriñ Sidi Abdou Lahad ñëw nañ fii tey nag ànd ak sëñ Mahmoudan ak monsieur le maire ak bokki taalibe yi turandooy Sëñ Abdou Lahad yi moo tuddee Sëñ Abdou Lahad Jaxate ak suñu doom ak suñu jarbaat ngir dëgmal bis boo xam ne amul bis bu ko gën a rëy ci noonu waaye nag di sant yàlla bu baax di ci rafet njort ndax liggéey bi ñu tàmbali tey mu mel ni nekk na mubaarakul ibtidaa yi kon rafet naa njort dina nekk may mënul intihaa yi ndax ajjuma ji ñu ko tàmbali mooy seydul ayaam yi bis bi gën ci bis yi ajjuma ci la bokk sangu semaine bi yëpp ajjuma la ñu jógee ci bii guddi goo xam ne suñu borom nee na xayru min alfi sahrin te ci la alxuraan wàcc boole kooku weer bi tam di sëru ramadan barak kon jàpp naa ni liggéey bi dana barkeel waaw di leen sant nag ci taxawaay yi ngeen taxaw yaa ñi nga àndal ñëpp wax ay wax yu bare bare ay liggéey nit nag am na lu ñu Sëñ Abdou Lahad waxoon du fas wu ñuy tënk du mbaam mu ñu tënk ci kàddoom lañ koy yeew engagement yi rafet nañ ci jox baax a baax di ngeen ko def waaw joo narul nag déet da koo gën te kii ñuy jëfal liggéeyal na réew mi loo xam ne yeeyoo na lu ne yelloo na lu ne bisam na ngi ñëw ñu bëgg ko ànd ak yéen ci ànd bu rafet ndax ki symbole Sëriñ Abdou Lahad mooy dëgg rek akum njub kon su bisam ñëwee ci loolu rek lay war a jaar kon nag ñu ngi am pas-pas bu ànd koog yéen Sëñ Abdou Lahad moom lottu ci dara ndax suñu borom ko tëbb kàttan te comme tëbb kàttan doo lottu ci dara waaye nag ci bisam nag ci la ñuy mën a defaroo tey ak ëllëg te jàpp naa ne kon nag ku ci am ay njàqare wala nga am ay besoins yoo xam ne mënoo ko ñàkk soo ko fasee ci liggéey bi suñu borom dana ko saafara kon nag ñu ngi woo taalibe bi di leen ñaax ci bis Sëñ Abdou Lahad boobu di ko jàpp bu ñu waree ba am ñaar fukki fan ak ñett benn mu dajeeg talaata di ñaar fukki fan ak ñeent wala àllarba di ñaar fukki fan ak juróom nu ko yëgal bokki taalibe yëpp di koy yëgal gildi yëpp di ñaan itam ku ci teew saa borom faj sa aajo zaahiran wa baatinan ndax kat Sëñ Abdou Lahad day jaam boo xam ne suñu borom da ko gërëm te yàlla nag laram bu mu gërëm loo ko defal am ci gërëm soo ko joxoon benn junni mu ful ko ay junni yi sax comme léppam nag da koo jox Sëñ Abdou Lahad da koo jox Sëriñ Tuubaa jox ko yàlla te ñooñu ku leen lebal dañ lay fay Sëñ Abdou Lahad nag lebal na réew mi yëpp lebal na jullit yëpp lebal na taalib yëpp bésam a ngi ñëw nag kon nag ku mënta leble ko war a mën a fay ba kon su bisam ñëwee li mu bëggoon muy alxuraan li mu bëggoon muy berne li muy bëggoon tiraag li mu bëggoon muy njub li mu bëggoon muy dëgg mën nañ ca jaar ba defal ko ak bëggam bu ko defee yàlla jaar ci ba defal suñu bëgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw surtout ak kii sëñ Mahmoudan Mbacké di nuyu préfet ak service sous préfet ak service bi toog nii tey nag sous préfet bu Ndaam dafa am tiis tanta moo gaañu Linguère fa la def moo tax ñëwul mu yebal adjoint bi fàtte naa ko wax ci français di nuyu service technique di nuyu presse bi yëpp tey nag dañoo toogoon fii te di waxtaan pour nas lu ñu mën a waajalee màggalu Sëñ Abdou Lahad kii nag yaakaar naa jarul may dellu si nag kat ma tax yaakaar naa Sénégal amul kenn ku xam ne xamoo Sëñ Abdou Lahad bu njëkk bu ñuy dox dégg benn rajo ñu ne sëñ bi mooy wax foog nga taxaw dégg lu ñu wax pare nga mën a continuer loolu moom amul kenn ku xam ne mos ko romb ab rajo nga dégg ñu ne ñi ngi jox ko kàddu gi sëñ bi te taxaw a déglu xam lan loolu nag lu mu wax moom kii ne xam nañ ko ku dëggoon la ñu xam nañ ko loolu nag moo ñu war a engagé ñun ñu aussi ñu xam ne ku ñuy liggéeyal royukaay la te lu ñu ko mën a royee mooy lan engagement yu jël fii nii ñu def ko ndax lu mu koy waxee toujours rek as gor su tooga ci biir mbooloo wax li muy wax da ko war a xam kon nag loolu moom ci leen dëkk ci la ñuy soññ toujours am na ñoo xam ne rek ñoom sañu engagement ñoom mooy sañ liggéey bu set police moom bu ne sécurité ñoom ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ñoom yaakaar naa kenn doon wax ne lii nga ñu def ñoom lu ci war lépp kii di police kii di gendarmerie kii di sapeur
ñoom dinañ ko def bu soobee yàlla li ci war yëpp ci màggal gi danañ ko def couverture sécuritaire bi yaakaar naa dina mat sax incha allah pour service d'hygiène aussi li mu war a def yëpp dina ko def mais nag moom dafa war a def moom bu demee xool lu mu soxla mu jox ko mairie bi ñu mën ci taxaw balaa le 20 balaa nit ñi commencé ñëw ñu mën ko def loolu aussi dem nañ ci ñaan ngeen gën a gaaw ci loolu di leen ñaax aussi lettre yi mu war a bind mu jëm Sonatel mu jëm Eaux et Forêts pour matt mi ngeen def teel ko def déposé ko fële ci Bakke comme ça ñu mën a xam rapidement pour hydraulique foofu nag la xaw a kii parce que ñoom ñi ngi laaj fukki camion mais ci région bi yëpp lu fi am mooy ñetti camion fa am ñetti camion moo fi am kii ne am na fukki bâche ak benn yu nekk sous préfecture bu Ndaam léegi nag dañ xool ak OFOR naka lañ mën a defee ba mën a yokk kii bi xaw ma dañuy réquisitionné yeneen camion mais dañ xool ak OFOR ñu mën a defee ba mën a am yeneen camion yi ONAS aussi moom taxaw na pour juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ci ay rotation yi war a xam ne war na ko def pour ñëw def kii boole ko téeméer yi yu mairie tubaab bi donc daanaka téeméer ñaari téeméer yu manqué ñeent loolu nag yaakaar naa bu ñëwee yéen comité bi yéen war a defar yéen defar liste bi dina yemal ci kër yu xam ne fan la war a dem bi ci des mooy affaire Senelec aussi moom képp xam na ne taxawaayam ndax kii di ndox kii di courant daanaka ñoo yore màggal bi Senelec li lay laaj mooy nga defal leen mise hors délestage bu courant bi coupé ñeenti fan avant bu courant bi coupé nag courant bi mat nga defal leen aussi descente ñoom dañ la wax kër yi mu war a def kër yi nga xam ne fa nga war a wàcce courant bi fukki kër ak fukki barab daal da nga leen xool dina la ko wax ñoom nga xam ne fa la na war a wàccelee courant bi ak groupe ñoom dana wax groupe foo ko war a teg mais aussi dana wax aussi ne Touba Belel poto yi fa nekk poto yi max bi moo ne dafa poto yi ñu ngi daal dem na ci la mat xaw ma juróom fukki poto xaw ma poto nangam nga jéem leen di jàppale ndax Touba Belel mooy dëkk kii bi nga jéem fooy def dara daal xool loolu mën a di gunge ba boo ko mënta dafa feeg màggal gi bu màggal gi passé nga jéem fa taxaw pour defaral la màggal pour affaire kër docteur yi ñoom ñi ngi laaj fukki poste ak ñaar kooku nu dana am waa ji taxaw ne lépp lu fu lu doon def buñ ko yokk duñ ko wàññi poste yi dinañ ñëw garab yi dinañ doy taxaw bi dina doy ambulance yi dina doy ñoom dana ñëw yaakaar naa ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai bi dina ñëw commencé seen liggéey bu soobee yàlla boo demee aussi ci Senelec wax naa ko léegi Eaux et Forêts yéenay bind lettre yi ngeen bind lettre jox ko chef de secteur bu nekk bu Mbàkke moom ak Sonatel ngeen ñu bind ñaari lettre nag yama som bu ngeen ko bindee pare nag bu ngeen déposé ci sous-préfet ba pare ci Eaux et Forêts ngeen jox ci préfet ndax moom mën ko topp ñun préfet bu ko jotee dana ko yónnee ñu mën a topp ko fii ak service yi ci wax li ci des nag mooy Eaux et Forêts commerce service du commerce moom liggéeyam moom ci la nekk fan yi rek dégg nga président ci conseil des ministres mu ne fexe leen ba lépp li ñu xam ne moom la ñuy jëfandikoo bu mu manqué kon nag ñoom dañ ci taxaw ba vraiment tout manqué ci Touba ak même ci Sénégal sax boo demee environnement pour set setal bi ñoom am nañ bésu set setal bi ñu def vendredi fukki fan ak ñett loolu nag engagé nañ ci UCG mu ànd ak daayira yi ànd ak mairie Touba pour que li ci des ñu mën a xool yan barab lañu war a nettoyer UCG la yaakaar naa ñoom yàgg nañ ci loolu fi ñu tëjee daal mooy presse bi RTS yéen nag yéen ay defar màggal parce que bu nit ñi defee màggal yéen a ko war a jàllale pour nit ñi di ko xam donc kon presse bi la presse écrite la presse parlée presse en ligne RTS nag moom rajo Sénégal rajo public la service public la mais yeneen aussi gis nañ liggéey bu rafet bi la ñuy liggéey ci kii bi ñu ngi leen gën a ñaax daal war na leen daal na ngeen fexe daal ba xam ba gën a taaral bis bi commencé ko ca conférence yi ba nit ñi xam daal kat mooy sëñ Abdou Lahad ndax royukaay la ci ñun ñu xam ne dañu bëgg développer suñu dëkk donc royukaay nag dañ koy wane ndax xale yi def ko modèle daf ko repère parce que boo xoolee léegi suñu jeunesse yi dañuy wax ne jeunesse bi léegi dañuy manqué repère rafet na ñuy bis yu mel ni bu amee ñuy waxtaanee nit ñi
di waxtaanee seen baax waxtaanee seen i njabar waxtaanee seen nangoo liggéey ba ñu def ko ñu ay royukaay xam ne kon bëgg Sénégal ci kanam loolu daal sëñ bi laa amoon di wax leen gërëm ci sàkku ñaan nag comme ñu ci weeru koor yi te ñaanal suñu réew mi ñaanal région Diourbel yàlla def fi jàmm waaw ñaanal mbas mu jógee fii ba lépp daal li ñuy bëgg lépp lu service bi daal engagé fii ñaanal ko daal li mu def ko loolu daal laa am lu ñuy wax jërë ngeen jëf wasalaam di jégalu nag ci wax yi